Ali kaw moo tàmbali diggante Baqara ba Mariam mën naa jël foofu. waaw xanaa nga yaakaar ne tëli bee sax nga yaakaar ne. asalaamaaleykum mbokk yi tey rek damay dugg ba ci biir administration yi boobu ba tey maa ngi leen di woy ci wàllum tari bi ñu yaakaar ne bokk te nafar gi ñëpp a ci bokk kaay li ñu dugg biir présidence ma tari loo leen tey ci alxuraan topp leen mbokk yi tey ngeen yeewooti ñoo leen kaay leen nag yéen bu leen wax dara ñoo leen nag topp leen. mbokk yi tey ki ma leen seetsil jàmbaar la lool ci alxuraanu karim te boo gisee doo ko sax foogee mbokk yi seetaan leen ko te ngeen may ko ay kër yu baree bari te ngeen ñaanal ko ci commentaire yi ngir yàlla ak alxuraan te ngeen partagé ko def ko ci statut yi tasaare ko ba ñëpp jot ci ngir mu nekk ab soññee ci ñëpp ba nga xam ne foo mën a nekk rek war ngaa nafar alxuraanu karim seetaan leen ma mbokk yi waaye te mbokk yi bu leen fàtte ñaanal waaye ak may ay kër sama inspecteur bi bismillah. asalaamaaleykum sëñ Bassirou man la inspecteur Mohamed Lamine Diop inspecteur administration pénitentiaire maa ngi fii ci inspection générale des forces armées buy bànqaas bu nekk ci présidence de la république bi nga xam ne mooy xelal njiitu réew mi lépp ci wàllum takk der yi. macha allah léegi nag xaaju kaw laa lay laaj wala xaaju suuf. est-ce que duma la wax li sa jàmbaar jooju waxoon barki démb sëñ Assane. seulement shit. léegi kon baal ma jël xaaju kaw bi rek. incha allah ñu laaj la ci alxuraan. ba tey incha allah. acca kon bisimilah. baad audu billahi min ashaytan rajim bismillahi rahmani rahim. inna diina inda allahi al islaamu. inna diina inda allahi al islaam. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. ما شاء الله. léegi ñu demaat qul man xarama zinata allahi allati axraja li ibaadi قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. ما شاء الله. macha allah mbokk yi may leen ko ay kër waaye te ngeen partage vidéo bi te ngeen ñaanal ko ci commentaire yi ba tey jeexagul. wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. ما شاء الله ما شاء الله. بتاي ñu dem قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. أمان بنين فصبر جميل تكلم ci même saar waaw ci kanam waaw فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا. ما شاء الله. léegi ba tey وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. ما شاء الله. jeexagul de say moom dana gën a kii incha allah. léegi أن اقذفيه في التابوت.
أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني استمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفل فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا. ما شاء الله. fan laa ñëwaat sax aca léegi inna hada al qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. ما شاء الله. dernier laaj baa ngi nii ci suuratu Maryam. wa yaqulu al insanu a idha ma mittu la sawfa ukhraju hayya. ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جسيا ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. ما شاء الله. yàlla na yàlla barkeel. vidéo bi nag am na deuxième partie ci lay wax nan mooy parcours am ak nan la def ba mën a téye alxuraan ji ak lan mooy jubluwaay vidéo bi incha allah na ngeen ko xaar ci sama page bu soobee yàlla jërë ngeen jëf.